bay bobu dina wey kon moy ñettal sentiment bi moy sentiment wu yaakar optimisme kon cheikh tek nañu lol ci ñew président Macky Sall gis nga ni mu ala dawme non la nga mëna démé parce que bo défalé nit ñi ñu gis sen bop ci yow boy ñew day wacc sen lepp ñew xam nga ni waxtu wi récolte ñu jotna ñi ñu ngi dékk ñi ñu ngi naaf ñi ñu ngi dakassé ñi ñu ngi naaf ñi ñu ngi bacc ñi ñu ngi gop waye lepp wacc nañ ko fa ngir li président Macky Sall défal kon cheikh mbecte mu reey lañ am ci bëss bi yaakar bu reey aussi la jurtu ñun ci li ci kanam mané loxo sax loxo amul ñenti baram amul ñetti baram amul ñaari baram loxo sax juroom baram la xana mu ñew gungé ñu ci campagne bi ñu metti la way ci la yaakar tamit yi tax ci la yaakar pour inaugurer ci ndax yaakar ci fall ben moy li ci kenal moy conseil présidentiel tamara président ni nonu conseil présidentiel bi docteur ni ñu naala jay milliard min liggéey dox bi di ak ñenti at yi di ñew mom la lay jure yaakar kon ñetti sentiment yi lañ ci am di wax ne kenn du Macky Sall yalla ñu ko yalla fel fek nañ ci yeen tamit équipe influenceur yépp équipe ñi fessel liggéeyam yépp content nañ ci lool mooy reconnaissance bés bi bésu delo njukkal la pour mu gis ne waa région Kaolack content nañ ci moom ndax li ñu amee ci moom musuñ ko amee ci benn président de la République tey mu dul woon Amadou Ba bi mu tek kon lool duñ ci am yaakaar waaye Amadou Ba bi mu tek tax na àllagu Sénégal gën nañ ci am yaakaar ndax xam nañ Amadou Ba jàll cere yokk ñeex la nar a def.